loolu dañoo set am nañu ngànt mënuñoo bokk ci koor gi am nañu ngànt ba tey bokk na ci ñi nga xamante ni ci bokk ñu ci koor gi ki nga xamante ni ci dafa am feebaru xel kooku am na ngànt mënut a bokk ci koor gi kooku su wóorul sharia du ko topp bokk na ci ba tey ki nga xamante ni ci misaal dafa am nattu silmaxa waaye defe naa ni weesu nañ foofu technologie weesu na foofu toog foo xam di mënoo jot message wala mënoo jot xibaar rajo yeeg ak ku la mën a gindi di la xamal ni heure bi fii la toll heure xëdd jot na jugal xëdd heure ndogu jot na kooku bu fekkee amul yii kooku koor wàcc na ko xale bi nga xam di majeuragul kooku tamit du far la force si moom mu woor waaye nag nañ ko jàngal koor nañ ko tàggat donte ñaari fan lay woor noppalu ñetti fan noppalu di ko def noonu bu yàggee su màggaale loolu du ñàkk jom am na fi mag ñoo xam ni wallahi koor mënuñoo woor boo waxee ñu ni suñu feebar na damaa am feebaru nangam bala ñu mën a feebar nag weeru koor jot loolu nag li ko war a boo ko toppee ba ca biir gis nga yet bu tooy soo ko bëggee jubbanti pour mu jub sa tooy bi nga koy jubbanti xale dañ koy dumbali bu ko defee nag su màggee rek bu dëgëree dootu si nekk daan wooral nangam fekk tàmm na ko si jamonoy ndaw kon ba tey yow mi nga xamante ni si yaay woor bokk na si charte yi bàyyi li nga xamante ni si mooy sëy bëccëgu weeru koor dagan na si weer bii ñu naan baraxlu ku si takk sëy dagan na am na yoo xam ne ay aada la rek boo ci takkee sëy dafay baraxeeg dafay nangam lépp nekkul ci téere yi biri ñu ko fenn ni dafa xaraam waaye dagan na nga takk si sëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu maye na sax si biir weeru koor sëy takk na si tamit soxna kon nag lañ lay tere mooy bëccëgu weeru koor gi boo xësee ba xëdd ba keroog jant di soow soril soxna si bu fekkee mënoo téye sa bopp sori ko ngeen baal ma si kàddu gi ndax dafa am yoo xam ni bu génnee ci yow wala nga àgg ci moom day waral bis boobu sa koor day yàqu waaye beneen daal moo la ci fekkaat mooy di nga kafaar benn bu fekkee ni bëccëgu weeru koor jege nga sa soxna ba loolu ñu naan almazi nga xam ni bànneex mooy tax mu génn moo xam da ngeen a jegewoo moo xam ay tàppanteeg fóonante ngeen ba ma si kàddu gi moo àgg foofu ngeen àgg ba tax am loo yëg sa bopp sa tubay tooy te li ko tooyal mooy ndox mi sew moom ñu naan mazi loolu day waral fay rek bis boobu moom sa koor yàqu nga ko xëy na sax moo tax ñeneen ñi di ko àllal naan weeru koor bu ñu si mayee soxna xëy na di ci ragal yii am na ñoo xam ni mënuñoo téye seen bopp bu fekkee nag caaxaan nga nag ba àgg ci bu mag ba génn nga xam ne mooy maniyu lay waral ci kàttanu yàlla bu génnee doom sosu sa ndox moomu moo xam ni si misaal lu ñu ko misaal dañ leen xel gi dafa mel ni ki comme nen am na ay misaal yi la ko borom Muxaddamatul Aziya di la ko leeral mooy ndox mu far moomu bu génnee moo tudd maniyu ndox moom fu mu génn yow sa bis boobu non seulement bis boobu moom yàqu na waaye doo ci yem de waaye di nga woor ñaari weer di nga kafaara mooy di nga woor ñaari weer wala nga lele 60 personnes yoo xam ne da nga leen di jox ku ci nekk mudd jox leen 2 kilos ceeb yoo xam ne mën na leen a suur wala nga goreel jaam boo xam ne soo ko gorelee day dugg si islam donte ay jaam léegi amatul waaye daal ku caaxaane bëccëgu weeru koor ànd seeg sa soxna ba lii génn ci yow maziyu mooy àggoo leen ci sëy waaye ay jegewoo wala nangam ba tax nga am loo sentir mu génn loolu di maziyu bis boobu moom da nga koy fay bu dee nag bu mag bi moo génn wala ngeen àgg si bu mag bi seen bëccëgu weeru koor boobu yàqu na amoo leen teggin amoo leen xorma ndax gan gu tedd gi li ma leen ci waxoon ku am gan da nga koy teral te gan gi nekkul gan gu baadoo la nee naa bu muy ñëw indi na la ñett indi na la maghfira da nga koo soxla yow jullit bi andi na la yërmande andi na la li nga xamante ni si
suñu des fii yëpp moom la ñuy xaar muy xetti ko minan naar mucc si safara ngir mën a dugg àjjana gan gi lépp lay andi ñett yi yëpp kon war ngaa gore ba delloo ko li nga xamante ni si mooy xormaal bis bi xormaal bëccëg yi mbokk yi foofu ñu siy lancé message boo xam ne rek politiciens yi ñu ngi joxe ni kat élection yi dana am si biir weeru koor bi loolu la ñuy wax de kon nañu góorgóorlu ba sart yi nga xam ni moo tegginu si bëccëgu weeru koor ñu daal koy xormaal bu baax sàmmante ko bu baax a baax a baax ndax weeru koor warta ànd ak ay musique weeru koor warta ànd ak ay tëgg ka fecc weeru koor